ni ngeen ñuko santé ñu nangul leen ko am leen responsabilité tamit ba yusu ndour dajale gi muy dajale kërëm di musique ngeen téré ko bu lolu amul rek bu boba dañ leen di tuumal dañ nañ yeen di ngeen def kuma am nday ak kuma amul nday ndax 5 personnes mën nañu dajale ci jakkay julli 10 personnes mën nañu dajalo ci jakkay julli ta duñu lalanté ndax nañu dajalo ci seen bureau yi diko dajalo ci entreprise yi diko dajalo ci leneen ak leneen mën nañ ko dajalo ci jakkay waaw ñu nangul leen ngeen bëgg nak bayyi ñeneen ndax ñoom li ñuy def dafa gën ñun li ñuy def tafsir alquran ngi ni jakkay ñu ci bari ran duñu tafsir ñu nangul leen lolu ngeen bëgg bayyi yusuf ndour wala yusuf ndour mom dafa gën dañu gën ñun senegal yi ci dess wala musique bi mi def dafa gën dugg ci jakkay ci julli kon ma ngi lancer appel yeen ñi jité rew mi nangul nañ leen ko nak ndax li febaru febar la bo xam ñu ñëpp ci wara xex te xam ngeen ni ñun way diine dessuñu ci gannaaw waye jël leen seen responsabilité jël leen seen responsabilité yusu ndour na arrêté dajalo bi mi dajalo ci kërëm soko défé nak ñun ñëpp ñu mënu ko andalo xex